asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di leen siyaar bu baax a baax ñaan suñu borom dolli ñu tawfeex. bëggoon a indi ay kàddu yu seede ci suñu waajur bu baax bi sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Saalihu radiyallahu anhuma. sëriñ Moustapha de doo xam sax looy wax doo xam sax booy wax ci moom fooy tàmbalee ak fooy yam. day mel ni sax génn àdduna gi ba léegi daanaka boo bëggee bind doo xam looy bind waaye boo bëggee wax it doo xam looy wax, ndax sëriñ Moustapha dafay nekkoon waaye yor dunduk salafiya, yor dunduk mag ña ci jikko ak doxalin ci lépp. damay wax ni boo bëggee xam mahnal iradati as-sadiqa ak al mahabbatu as-sadiqa, maanaam dëgg taaliba boo ko bëggee xam, maanaam ak nit ki bëgg sëb sëriñ dëgg maanaam maanaa bi boo ko bëggee xam xoolal sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou, wala nga xool ak dundam, wala nga xool ni mu fi nekk woon rek ci taalibe gi ak bëgg sëñ bi, bëgg gi mu bëggoon sëñ bi ni mu dëggoo woon ci moom, maanaam bëgg gi dafa dëggu woon ci moom, bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi maanaam moom loolu maqaama la woon ci moom ci li ñuy waxee ca tasawuf, maanaam nekkutoon xaal loo xam ni day dem tey suba day dem tey suba mu ñëw dem tey tey defi nekk suba mu ñëw. maanaam Sëriñ Moustapha maanaam loolu dafa nekkoon lu sax ci moom, maqaam la woon ci moom, dafa saxoon ci moom bëgg Sëriñ Tuubaa gi. nekkutoon loo xam ne ay àll yu ko daan dikkal muy dem ak a ñëw li ñuy tuddee xaal ci tasawuf, déedéet. maanaam bëgg sëñ bi dafa dëggu woon ci moom, maanaam nekkutoon loo xam ne lu muy tirise la wala lu muy forcé di ko génne wala di ko wane, waaye dafa nekkoon lu naturel ci moom, maanaam tabi yàlla bind dafa nekkoon daal. maanaam day mel ni moom ba ko nit ñi xamee ba léegi bëgg Sëñ Tuubaa dañ ko bindaale. day mel ni bi ko yàlla bind moom bi bëgg Sëñ Tuubaa da ko bindaale moom, ñëpp ko xamee, ñëpp ko seedeel. waaw ñëpp ko seedeel, ñëpp it nangul nañ ko maanaam ñi mu bokkal tarixa ak ñi mu bokkalu tarixa ak ñëpp nangul nañ ko ak bëggam Sëriñ Tuubaa moom ñëpp. waaw loolu moom maanaam ak taaliba gi it ci biir yoon wi ak biti yoon wi loolu ñëpp xamul nañ ko. ku amoon taaliba maanaam li ñuy tuddee maanaam li Sëriñ Tuubaa jàngale woon ci murid saadix ni mu war a mel, maanaam bëgg sab sëriñ topp ko, dëgg sab sëriñ ba noppi topp ko. maanaam moom lépp lu mu daan def Sëriñ Moustapha da ciy nettale lan moo ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa ak fan la ci nekkoon, jéem a dàkk lool. bëgg sab sëriñ maanaam topp ko, doo ko diingat ci saahir ak baatin. maanaam moom xam-xam bi bëri na foo ko takk wees na ko, arab bi neex na, bindkat la lépp, waaye du dingat ab sëriñam ci saahir ak ci baatin. sëriñam bi nag dama laa jëlee Sëriñ Tuubaa waaye ak ku mën a doon rek, maanaam yow maanaam Sëriñ Tuubaa lay xool ci yow, rafet njortu ci ñëpp, ci jullit ñëpp. maanaam dama laa jëlee bëgg sëriñ bi moom yooyu nga xam ne moom day mel ni li ma wax léegi ne bind la ci moom, day mel ni lu ko yàlla bind la rek mu indaale ko, mu nekk nature ci moom, sax ci moom, mujj gi mu nekk loo xam ne day mel ni mooy ak lekkam, mooy ak naanam, mooy léppam. day mel ni bu lay waxtaanal ci sëriñ moom dootul xamante sax ni maanaam moom moo ngi insisté, moom moo ngi dund, waaye daa am ay jikko yoo xam ne daa manqué ci jamono, dafa manqué loolu ci jamono ji, dafa tumuranke ci nit ñi
ci nit ñu bari léegi dafa tumuraanke waaye ay sunna yoo xam ne daanaka raaf na muy xam teraanga mooy Sëriñ Moustapha nit ku xam teraanga la nit ku xam teraanga nit ku am yëg ci nit ku mën a jox nit wàccuwaayam Sëriñ Moustapha boo ko demoon tey ngeen xamante tey jii day mel ni buy wax ak yow da ngay yaakaar ni kii ay at la ngeen xamante ñaar waaw ay at ngeen xamante yéen ñaar maanaam loo fa néew jotaay dina la jox lekk nga lekk dina la jox naan nga naan loolu di sunna bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teraanga waaye nit ku xam teraanga mu tàngal la kafe nga naan wala mu tàngal la ataaya nga naan wala mu jox la lu sedd nga naan maanaam loolu képp ku fa daan dem rek xam nga ci moom ci loolu waaye dafa amal leneen loo xam ni sax loolu mu ëpp solo te da koy def mooy da ngay dikk muy waxtaan ak yow ubbil la xar kanamam li Sëriñ Tuubaa di wax ci naaju ne ubbil sa xar kanam nit mu xam ni yow mii kontaan nga moo gën sa benn xayrun minal xiraa moom noonu la meloon moom da lay ubbil xar kanamam dire reetaan maanaam foo ko fekk mi ngi siiñ maanaam foo ko fekk mi ngi siiñ mi ngi wax ak yow dire lu mu néew dina la jox teraanga dina la jox lekk nga naan dina la jox lekk dina la jox naan dina nàmm sam xel nàmm sa ruux waxtaanal la ci sëriñ bi yokk sa xam-xam ci sëriñ bi yokk nettal la ay nettal yoo xam ne lépp lu mu lay wax danaan la fii laa ko jële waaye it bàyyi loolu àdduna kenn musul toog ci jotaayam bu jug mu waxtaan bu jug ta bàyyi loolu nit ñi àdduna wan leen ne àdduna yii ngeen gis ni ci jamono yi amul solo waaw yii di xew ci jamono ji ngeen topp àdduna bi fu àdduna jëm ngeen jëm fa maanaam amul solo moom dafa nekkoon fi mu nekk rek maanaam moom musul jug fi mu nekk musul jug fi mu nekk moom Sëriñ Moustapha nekkoon it koo xam ni maanaam li may wax ni maanaam jikko yu lu tumuraanke ci jamono te yàlla suñu borom defal ko jamono musul jàll ci kawam jàll te loolu mënul woon di Sëriñ Tuubaa li ma wax ci xam teraanga Sëriñ Tuubaa dafa xam teraanga Sëriñ Tuubaa moom xam ngeen ni maanaam képp ku musaan ñëw ci moom ak lu mu ñàkk jot dina la defal teraanga gis ngeen ay xis yu bari ci ay doomam ak njabootam ñoo xam ne ba ñëwee ca moom ñi dana leen defal na leen ataaya ñi defal na leen café ñi amoon na lu mu leen jox loolu suñ dag nettal na ci lu bari ci xam gu mu xamoon teraanga loolu moom xam ngeen ni mbiru Sëriñ Tuubaa la woon maam Sëriñ Tuubaa noonu la meloon Sëriñ Tuubaa noonu la meloon waaye Sëriñ Tuubaa gis na jotaayam lu mu néew dina la jox ay dénkaane Sëriñ Moustapha noonu la meloon maanaam boo fa ñëwee lu mu néew di nga dégg ci moom loo mën a jariñoo ci sëriñ bi dina la bàyyi looy àdduna wax na ne àdduna mi nga topp am solo waaye lu jafe ci nit la amoon mooy am organisation maanaam moom dafa nosu woon muy am programme heure yi muy ubbi ñëpp dañ koy xam nañu fay nekk ñëpp dañ koy xam lu jotaay bay demee loo néew xam-xam da nga koy xam ak yu ni mel Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni loolu ñëpp xamoon nañ ko ci moom maanaam heure yi mu daan génn heure yi mu daan wax ak nit ñi ab jotaayam ni mu daan mel moom mooy wax ku am laaj maanaam jotaayu si Moussa noonu la daan mel moo tax ma ne moom jamono musul jaar ci kawam daal ni li mu bëgg ne noonu lay dunde maanaam noonu la doon dunde xam nga am na ñoo xam ne jamono mën na leen a obligé ñuy dunde nuñ bëgg ci dunde wala nit ñi di leen yóbbaale ci loo xam ne complexe moo koy waral complexe yóbbaale la ci gis nit ñi dunde neen nga dundee noonu waaye du sa dund nit ñi ñoo la ci yóbbu waaye nga gis sax suñu sansaar gi ci sëriñ ñoo xam ne maanaam nañuy dunde nit ñi ñoo leen ci yóbbu wala taalibe yi ñoo leen yóbbu ci ñuy dunde noonu waaye meluñu noonu moom nag kenn mësu ko moom si Moussa kenn mësu ko moom xalaati boppam bëgg boppam
ni mu bëggee dund noonu lay dunde kenn mësu koo obligé ci leen loolu di lu am solo ci nit maanaam suñ mosuwaa jàngal na nit ñi ci dundam ne man ngaa nekk ci àdduna dunde ni nga bëgg a dunde te kenn du la forcé ci dara maanaam loolu lu mën a nekk la loolu lu mën a nekk la lu nit ñi di mën a wax ak lu nit ñi mën a nangam di la ko wax ak nangam yooyu yëpp amu solo maanaam li am solo mooy nga way ci li nga nekk tam nekk ci lu tam doon lu baax nga way ci li nga nekk tam doon lu baax waaw man yàlla defal na ma tawfeex bugguma di ci jaar ci yu bari yoo xam ne ay teraanga yoo xam ne defal na ma ko ci waxuma la yéeg rek waaye naa fekk ab jotaay boo xam ne ñu bari di waxtaan ma wax ñu may wax ak moom ba yàgg ma ne ko daa am koo xam ne ma bëgg nga wax ak moom téléphone waaye yàlla seede na ni li gën a yéeme néew ma woo ko jox ma ko de dana ma nan dem ci biir mu wàcc fa nit ña man ak moom ñu dem ci biir ñu toog ci saal bi man ak moom ak yàlla dong mu jublu penku ne ma woo kooku jox ko xam nga te booba yàgg na booba xam naa ay côté 2020 du sori yooyu noonu booba mii nañ teegul xam maam desoon daal ci xamante gi dëgg waaye suñu borom defal ma tawfeex ci loolu waaw nit ku am yëg ci doomu aadama maanaam si musuwaa nit du fa dem mu gis nit ki toog mu naan kii daa am lu ko fi indi wala daa am lu muy ñaan kii daal njort naa ci moom ni bu nangam ak nangam yi njort yu naaw déedéet loolu du ko def loolu nekkutoon mbiram maanaam du la ñàkk jox yi te ngir njort lu njort ne yow da nga fi wut lii wala da nga fi nangam lii déedéet loolu daawu ko def waaw nit ku amoon yëg ci nit jox wàccuwaay nit waaw nit ñëpp bëggoon ko ay nit koo xam ne boo toogee ak moom bëgg ko booy déglu ay waxtaan bëgg ko boo ko xool bu toogee yow booy xool ay photo wala ay vidéo nii rek sopp ko te yàlla tax waaw sopp ko te yàlla tax suñu borom dafa la tawfeex moo doo xam sax looy wax ak fan ngay tàmbalee fan ngay yem borom jikko yu rafet sunna yu bari dundam gi lépp ay bind la comme ni ma ko waxee léegi ci nim daan dunde ñëpp mën nañ cee roy nit ñu bari li leen yóbbee ñuy dugg ci lu ñu war a dugg mooy nit ñu obligé leen ci ñuy dundee noo xam ne mënuñu ko de mais nit ñee tax si Moustapha wax na ne nit ki mën naa dund ni mu bëggee dunde te benn nit du ko obligé benn nit du ko forcé yàlla suñu borom mën naa yam foofu daal ndax am na yu yeneen yoo xam ne mu fa àgg waaye bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa daal loolu moom xam naa ni sax malayka yi sax seede dañ ko ndax digganteem ak Sëñ Tuubaa moom xam nga nit ñëpp maasa nañ seede ko xam nga seede nag li tax mu baax ci nit mooy dañuy wax ne suñu borom nit ki bu génnee àdduna nga seede la nga xamoon ca moom daa baax ndax suñu borom day sukkandiku ci loola ngir àtte ko suñu borom xam na lépp dara taw ko suñu borom bu ko neexoon mu yërëm nit te kenn du ko ñaanal maanaam muy jox nit ab yool te kenn du ko ñaanal waaye suñu borom bu ne ñaanal buñ diglee ñu ñaanal nit ki kon xam ngeen ni suñu borom maanaam mi ngi sukkandiku ci li nit ñi di wax ci kooku wala li nit ñi di ñaanal kooku ngir yërëm ko suñu borom moo digle ñu ñaanal ñi faatu moo ne mën naa jox kooku ab yoon ci lu dul nit ñi di ko ñaanal waaye nit ñi li ñuy ñaan ni muy amee impact ci kii nga xam ne moom moo fi jóge seede yi noonu lay amee impact ci ki fi jóge moo tax seede ci li nga xamoon ci moom nga wax baax ci nit waaw waaye it nga ñaanal ko waaye li gën a am solo ci ku fi jóge nga saraxeel ko saraxe mooy li gën a gaaw saraxe moo gën a gaaw ñaan nit ñi xëy na dañoo gën a tàmm ñaan waaye saraxe moo gën a gaaw ñaan ñi génn àdduna ñu leen di saraxeel rawatina ñu leen di defal as-sadaqatul jaariya maanaam sarax boo xam ne du dog lu mel ne nga gasal leen ab teen loolu moo ca gën waaye saraxel leen ndox
waaye gasal leen ab teen boo xam ne nit ñi dañ cay naan loolu yool ba ci nekk kenn xamul nu mu toll yonte bee ko wax moom maanaam sadaqa jaariya wala nga tabaxal daara yéene leen yool bi wala nga maanaam koor gi ñëw nga yóbbu ay ndogu fenn yéene leen yool bi wala jumaa ja Tuubaa ci misaal damay jox ay misaal rek maanaam am na ñu fay bale ak yu ne mel nga jënd ay bale jox leen chaque 6 mois nga def ko yéene ko kooku noonu yool ba ci nekk kenn xamul nu mu toll du dokk maanaam day mel ne at mi yëpp yaa ngi koy defal jëf ju baax ci biir jumaa ja wala faneen te doo ko yëg chaque 6 mois rek nga jënd juróom bale balaa ba juróom bale yooyu jeex 6 mois yi jàll nga jëndaat loolu kenn xamul nu mu toll waaw wala nga gas ab teen wala nga tabax daara wala école wala xeet yu mel noonu nga xam ne nit ñi danañ ca jariñu mooy li gën a am solo li gën a gaaw ci néew ci ki faatu jot ci moo tax képp koo xam ne génn àdduna rek bu ko ak njabootam mënee defar loolu dana baax ndax ñu bëree bëri sax dañ koy def ci suñu réewu Afrique yi ak yu ne mel gas lu ay teen ak yu ne mel surtout ndox moom ndox sax moo ci gën a baax loolu lu nit ñi fa war a fonk la te léegi lu baax daa yomb wala comme niñ ko waxee maanaam chaque weer wala chaque ñaari weer nga gàddul ko loo ko defal ci benn mbooloo moo xam ne dañuy jaamu yàlla mel ni Touba Ca Kanam ca social wala yu ne mel ngay wut loo leen fay joxeel loola yu am solo la kon ñu ngi ko sàkku ci ñëpp li ci waay man ci ñaan lu waay man ci saraxe yi yéene ko rek nga def ko waaw yàlla na ko suñu borom dollee gërëm yàlla na am ndax tawfeex la rek ndax dajee kim gën a bëgg moom muy Sëriñ Tuubaa fam jëm ñun kay fii ñu nekk nii moo am solo waaye fam jëm fa la ñam bëggoon ñëpp nekk fa la yonent bi nekk mu sangum ñëpp Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la bëggoon moom fa la nekk ak waajuram bu baax Sëriñ Saalihu radiyallaahu anhum ñooñu ñëpp fa lañ nekk suñu nit ñu baax ñooñu ñëpp te amuñu sikk sàkk ci ne dina dajeek ñoom ci mbégte asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.